l'islam xamal lu baaw mi kii yoo sabba danoo réere woon yàlla booba gëm sampa yaak tuur yaa ku jaaxle du ñaan bur laaw mi moom tey ak démba lu dul fab bi neefum yàlla di rey ca seet kur yaa di ndëpp ak di sampanda yenuy oowe ay xamba nga ñëw yàlla jox la mboot ma ca laa ilaaha illa laaw nga toj mboolem xërëm yaak lu fay xamba ay bàyyi laay sabaat sax na tey ndax gaa ya daa bañ si kër tey see ni sët ñooy ña koy woote ka booloo di kañ bur ba Seydina Limaamu Laay sa taal ba leeral na soo ki bul daan leeram ga jolli na ba dem bay daani Baay Laay tey kenn reere tulli xew soo daan moo toj xërëm ya daxa tuur ya fa ne woon tuur xamba wesaare ndaaye ka defoon saxal fi wéetal yàlla mi ilaawoo ci baatub laa ilaaha illallah ay Baay Laay naan mi ndeef yeewu leen janta feeñ na yàlla ma yónni jaamu leen mbir feeñ na may Limaamul Mahdi mi ngeen doon seenoo ñëw naa na ngeen tuub si ta bañ may noon teewul gaayey werente baat ba ñii naan mooma ñii ne du moom ñii ne ku dem lee mooma ñii ne nan ko jàppay dembat ma bu dellu seedente teewul mooma bu laaw jokkay mu jisaat muy may yaa muy def lu lottal gaa ya di daanel mbër ya ku ma sa naw sa mbër bak si Seydina Limaamu narmel ka ci suuf ak daraja bu ko libaas a fee mu dee sa waxtu wa ba dootul yëg lépp lu xew sa waxtu wa ba saa yu soobee Seydina Limaamu mu yit ka kaalaam waaja jóg di yeemu bu dootool Limaamu Laay maas si àddina ndax kenn deful lii mu fi def ci àddina ku dul yoneen Limaamu ne dallam wa moo ko solaat woote te duggul xalwa li tax ma ne Limaamu maasam amul fii ndax ñi dañuy xaatim di yar ci suuf te Baay Laay yarul kàggu yu muy seet laaj ya ibiwul ay teere di seet maanaaya Baay Laay jàngul bindul yàlla ko sol muy woote si coobareem ku yàlla ye doo fàtte. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi ajmain ixwatal iman assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi nuyoo yu tedd jagleel ko xalif général Seydi Mouhamadul Mokhtar ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Limaamu Laay Mahdi waaye itam di ko wàcc ci njabootam ay rakkam ay doomam ak mbooleem ñi ko nekkal ci terrain bi di liggéey ñoom ñëpp ñu ngi leen dugal ci nuyoo boobu waaye itam di jëlewaat nuyoo boobu ci moom ci turam ak ndigalam ginnaaw bañ ko ñaanalee wér sutura su sax teraanga ju yaatu yóbbu nuyoo boobu ci mbooleem kilifa diine fu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd di leen ñaanal itam wér ak sutura ak teraanga ju sax di leen ziar di leen ndokkeel waaye itam di ndokkeel ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci li ñu fi dajale tey muy waajal appel Seydina Limaamu muy 145e ñu koy def fii ci jàmmalaay bu ngeen gisee décor bi xam ne ñu ngi ci barab bi incha allah. ñu ngi dalal suñu ñaari mbokk yu tedd dama leen di jox di nuyoo muy oustaz Serigne Mahmour Laye mu nekk jàngalekat di imam di yarkat waaye itam xam-xamam màcc ci wàllu environnement incha allah dina dugg ci waxtaan bi. naka noonu itam professeur Mouhamad Faye moom itam nekk expert ci wàllu pêche muy napp ak ci wàllu environnement mu ciy jàngale di ci yëngatu boobu ba léegi wax dëgg yàlla
kon bu ñuy waxtaan ci wàllu environnement ñaar ñi ma dendeel am nañ yaakaar ne liñ ci soxla daañu ko mën a génne bu amee daal xëy na lu ci xaw a doy waar rek mooy temps bi ñuy jëkkanteel kon xam naa ñu ngi ñaan mbokk yi lépp lu nga xamante ni bi dafa des ci waxtaan bi daañu ko àggale incha allah ci yeneen i plateau kon maa ngi bàyyi sëriñ Mamoun nga nuyoo jëlal micro bi. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayyidina muhammad imamillahi al mahdi alayhi salatu wasalaam rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli waaleykum salaam wa rahmatullah ya imam ñu ngi lay delloo nuyoo di ziyaar comme fi nga jaar rek xalifa bi ak njabootu Seydina Limaamu gépp ñu ngi leen di ziyaara di leen nuyu di nuyu mbooleem ku ñuy seetaan ci Touba TV di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi laa ilaaha illa Muhammadul Muxtaar ñu ngi leen di ziyaar di leen ñaanal jàmm ak salaam di leen ñaanal tam appel bii di ñëw ngeen fekke kook jàmm kenn ku nekk ñëw tibbee fi la nga xam ne daf koy jariñoo ilaa yawmi diin. jërëjëf sëñ Mamour jërëjëf Doudou Faye ci yow laay tàmbalee Doudou ku la doon laaj lan mooy biodiversité lan nga ñuy tontu. loolu oustaz dama ciy kontaan ci waxtaan ci ndax di ci yëngu moo tax ma war ci mën a wax as tuut li ci gën moom mooy biodiversité mi ngi tàmbalee ci bi yàlla sàkkee asamaan ak suuf waaye biodiversité sociale mi ngi tàmbalee ci ba yàlla sàkkee li ñu tuddee l'espace le temps et la matière maanaam yàlla sàkk na jaww ji sàkk li nga xam ni mooy temps bi mais sàkk na aussi li nga xam ni moom mooy matière bi nga xam ni moom la ëmb waaye yàlla aussi mi ngi tàmbalee ci biodiversité bi nga xam ne mooy biodiversité bi ëpp solo mooy bi mu sàkkee nit mu doon ka nga xam ne dafa war doon njiit waaye dafa war doon aussi niit ndax bi muy wax daf ne njiit mooy lu mu ji mu sax mooy doon li mu ni mu ne njiit dafa war jiitu te du jiite kon ñii di ñooñ du ñu niitu waaye aussi mi ngi sàkkee biodiversité ci bi mu defee nit mu jógee ci biir ndox ñu tudde ko la poche amniotique waaye mi ngi sàkkee biodiversité bi mu jëlee nit muy dund ci kaw ngelaw muy ñun dund gi ñuy dund tey waaye mi ngi sàkkee biodiversité aussi ci bi nga xam ne dund gi jeex na mu sàkk leer ak lëndëm ñii war dem ci leer gi ñii war dem ci lëndëm gi muy bis penc ba bu ñu séddalee ku nekk ñi nga xam ne dañu defoon lu baax dem ci leer ñi nga xam ne dañu defoon lu safaanoo dem ci lëndëm waaye mënoo tëb rek waxtaan ci loolu te waxoo lan mooy biodiversité waxoo aussi lan mooy jeexitalu boo ñàkkee biodiversité ci jàngale bu simple damay wax ni ci jéeri ji boo bëggee wax biodiversité da nga naan digóor xaasew new olom son dimbaroon xëy daxaar gi gis ngeer paftan béer yiir rat looro guy fu dën mooy ci jéeri ji loolu biodiversité la moo ko andi ak yeneen waaye boo demee ci géej dafa amaat aussi biodiversité moo tax muy wax luul wali door ngi ñaan siik yaboy oba doy takk gaal dax saaka ti loolu di ay xeetu jën yi nga xam ne ñu ngi ci li nga xam ne mooy géej gi booy jàngal nit ki da nga koy jàngal mu comprendre rapidement ci jéeri ji lële la ci géej gi lii la waaye dafa am jeexital su fekkee da nga ñàkk biodiversité jeexital yi nga xam ni moom moo koy indi mooy li nga xam ne mooy tàngoor wu metti wi am di yokku saa su ne mooy mbënd yi am di yokku saa su ne mooy lakk yi am di am saa su ne ba barki démb ci Los Angeles gis nga ravage am fa def waaye it moom mooy ci ñàkkum ndox mi nga xam ne day am saa su ne dëkk yi di am ndox dëkk yi du ñu am ndox donc biodiversité boo ko ñàkkee dafay am jeexital ci li ñuy wax les services écosystémiques maanaam jeexital gi si géej gi moom mooy ñàkkum jën mi jeexital ci géej gi mooy yenn saa yi doo mën a dugg pour dem nappi ndax géej gi dana sàmbaraax metti ba nga xam ne kenn du mën dugg mais géej gi dana gën a ñàkk jën ga nga xam ne te comme ñun ci jën la ñuy dundee ci lu ëpp dana am jeexital ga nga xam ne lu metti lay doon ci doomu aadama ndax géej dafa am ferñeent yi ciy nekk jën dafa am ferñeent yi nekk ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi ci géej lu mel ni buuc yi ñu ngi ci biir géej gi lu mel ni yéet mu ngi ci biir géej lu mel ni yoxoos mu ngi ci biir géej kon jeexital yi nga xam ne moom mooy am ci bu ñu ñàkkee biodiversité mooy li ñu tuddee service économique écosystémique maanaam njariñ li nga xam ne moom moo war a jóge ci géej bu boobaa loolu dañ koy ñàkk te dafa tënku nag ci ñetti tànk moo tax bu ñuy jeexal sax dinañ wax ne biodiversité ñàkk ko am erreur la ndax dafay indi lu ñu tuddee bien-être écologique
maanaam bien-être ci jaww ji li ko wër mais dafay indi aussi lu ñu tuddee bien-être humain maanaam neex ak kontante doomu aadama waaye tamit dafay am jeexital ci jeexitalu bonne gouvernance maanaam biodiversité dafa tënku ci ñetti tànk yooyu bien-être humain bien-être écologique waaye aussi bonne gouvernance ak redevabilité ak transparence moo tax loolu dafa am solo ñu war ci waxtaan ci anam yëpp nag kon ci tàmbali loolu laa duggee mooy ubbite gi bu ñu duggee ba ci biir danañ ko gën a yaatal. professeur macha allah yaakaar naa am na ku daan dégg biodiversité mais ni nga ko leerale leer na nañ ci lan mooy li yàlla bind lépp daf leen a wuutale waaye nag gënal yenn yi ci kaw yi ci des mu waxaat na itam biodiversité bi yàlla def noonu nga xam ne lenn lu ne ak fa mu ko def ci géej gi ak ci jéeri ji ak même ci jaww ji sax mu ne doomu aadama bu sàgganee ba yàq ko conséquences yi moom moo koy subir jërëjëf waa loolu sëñ Mamour lu ci diina wax. macha allah. imam di rafetlu bu baax mbokk mi. leeral yu am solo yi nga xam ni def na ko. ndax boo xoolee li mu wax lépp. mooy li alquran di wax ni mataan lakum wa li an'amikum maanaam loolu lépp mu lim njariñu doomu aadama la doomu aadama mooy ki ci jariñoo kon doomu aadama li nga xam ni moom lay jariñoo bu doonee ku am xel war na mën a fexe sàmm ko comme ni ko lislaam digale comme ni ko yonent yi ñëw ci àdduna niñ ko doon diglee nit ki di sàmm li nga xam ni moom moo di environnement bi ndax lépp loo xam ni mu nga fa yàlla daf ko def pour nit ki wali an amikum googi sam gis nga damir bi daf koy delloo ci doomu aadama bi parce que doomu aadama bi mooy kii jariñoo gàtt yooyu yëpp jur googu yëpp doomu aadama mooy ki koy jariñoo moo tax yàlla di sant jaam bi mu sàmm environnement bi waaw laa tufsidu fil ardi ba'da islaaqiha na ngeen góorgóorlu ba lii di environnement bi bu leen ko yàq gannaaw man yàlla bi ma ko defaree ba pare kon li ci alquran indi bari na waaye waxtu wi duñu ko may yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na sante ñuy sàmm lii di environnement bi ba ci comme ni mu tudde ndox meeg yu ci demee ki noonu romb na bés benn saxaaba di jàpp bi muy jàpp yonente bi ne ko waaw mim yàq lan la mu nekk ndax ci am jàpp yàq daf ci ne yonente bi nekk donte da nga nekkoon ci dex di jàpp sax yàq mi ngi ci loo ciy dégg mooy saxaaba bi jàppoon ne ni bu fekkente ni mi ngi jaamu yàlla rek lépp loo xam ni soxla na ko pour jëfandikoo ko rek nu mu ko mën a jëfandikoo rek baax na yonente bi nekk nag déedéet lu ci ne jëlal lañ ci soxla li nga soxlawul nga bàyyi ko ba tey loolu mooy dugg ci xew-xew yu diine yii am mooy léeg-léeg nga gis ñu ëppal ci façon yi jëfandikaay yi lu ci mel ni lekk yi lu ci mel ni naan yi fi muy mujje mooy ca mbalit ma fi muy mujje mooy daal di yàq environnement bi yonent bi tere na ko waaw alquran tere na ko kulu washrabu wala tusrifu lekk leen naan leen waaye bu leen yàq kon li nga xam ni mooy mën a tax dund doomu aadama bi ñoŋ gi mu waroon a ñoŋ dootu ko ñoŋ mooy am yàq te am yàq baaxul lu alquran tere la lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere et digal itam ñuy dundal suuf si fexe moo mën a am ay meññeent bu ñu waxee dundal suuf gi mooy dundal environnement bi ba ñu digg si ab yool képp koo xam ni fexe nga dundal suuf gi ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Anas radiyallahu anhu mu ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala ma min muslimin yurisu harsan aw yazra'u zar'an fa akalahu minhu tayran wa insanan aw bahimatan mu ne illa ka annahu bihi sadaqa lahu bihi sadaqa waaw mu ne képp koo xam ni góorgóorlu nga ba jëmbat garab defar ba ñanaaw naaw lekk ci wala doomu aadama lekk ci wala bàyyima yi lekk ci mu ne loolu sarax lay doon ci yow kon lim lay poussé mooy nga góorgóorlu ci defar dundalaat adduna bi defar suuf si parce que jëmbat garab ndaxte jëmbat garab experts yi xam nañ ni lu mën a dimbali environnement bi la bàyyil ma taxaw noonu ndaxte waxtu wi moo ñu ko dul may. jërëjëf sëñ Mamour macha allah xamal nga ñu ne
dégradation biodiversité bii oustaz doon wax yow wax nga ne suñu borom moo ko defar waaye moo ñu tere itam ñu yàq ko te oustaz wax na sànq ne lu bari ci environnement bi yàqu na yow nga dëggal ne bi yàlla ne ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani bismillahir rahmaanir rahiim zaharal fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat loolu nga jërëjëf masha Allah yàlla ba mu ne yàq mi feeñ na ci jéeri ji ak ci géej gi mu ne bimaa kasabat aydi naas géej gi bu jógee fa mu ne ñëw fekk suñu fu ñu ne ñun ñoo ko fàggu bu jën yi demee itam ñun ñoo tax la jën ya dem maanaam rareté boobu am na lu ñu def ci géej gi ba jën yi daw mu mel ne yàq moomu yëpp nag bu fekkee ñun ñoo koy def war na am conséquence tudd nga ci yenn sabab bi wax nga ko mais nu ñuy def ba préserver notre environnement oustaz. waaw sàmm environnement dafa nekk la nga xam ne lu war nit la ndax bu ko sàmmee bu ëllëgee jeexital bi ci moom lay mujje jariñoo bi si moom lay mujje ñu ne nit ki su fekkee dafa bëgg sàmmi environnement la ca njëkk mooy les mauvaises pratiques maanaam bon yi nga xam ne nit da koy jël di ko sànni ci géej gi mooy les types de pollution ménagère déchets yi lépp ci géej lañ koy sànni mooy aussi daw di transformer ressources naturelles yi ay koppar maanaam giiroo bi ak xiiroo bi ndax dañuy giiroo environnement bi pour def ko xaalis te dañ ko war a utiliser bu yem dañuy wax ne sax nit ki bu boppaa dafa war nekk nit ku yem ñu ne kon tàmbaleem day yegg suuf mu doon ku tey mën a uuf lamboo ay jikko fii doon ku miir ci maandu fii ndax ki moom da ko yebal moom warul lebal kàddoom na mel ni lem bu mu àddu ba ñu dégg kàddoom ci fii na aajowoo lu dul lu yem buy dox na ànd ak yërëm ndax xam ci li muy yëngu bu yëngu ci fii doon ku dëddu fu mu fi jib mu jóg taxaw lu ñor mu fab dootul nangu xaw du doyal ci roy lii di mbaax naan ca di mos dootoo faale taax waaf ci suuf di gis fële naaf ci fii dootoo tële da ngay boole yéene ak lii di yërëm ba say ñooñ yow di gërëm doo ndamoo lii di ay ngërëm xam nga ñi baax ràññee ñi gën jël yi ci fii def ko ni sën du la yëngal te lu la dëngal li nga yor mooy wurus ku lay tëggal xanaa sa borom mu doon ngalam ci biiri mayam moo tax libaas ña ngi di wax ne moo jóge ca penku ba yanu leer yi ak suñuy ruu dafa am lu mu fa bàyyi mooy jëmm yi moo tax kuñ ci dugal rek kenn du la gis ba ngay cëppeelu ngor riir way diktu ridwaan ku gëm nu gëm ku bañ du nu tàggoo ba di wat moo tax gis nga dafa am njariñ ci conservation ndax yàlla dafa ko waxaat foofu ne ko yow nit dama lay méngale ak garab laa lay méngale kon yal na nga sax file am reen dëgër màgg banqaas rafet am ker gu yaa mooy noppalam mais tóor mooy tu ngelaw mooy doon doom ci dun bu yaa luy aaju lu ne mu faj ko fa mu war fa fas xànc ak moroom mu war koo jural dellu may ko tur kii dootu sew day doon ku siiw day sumu féet bopp xol du tayyi du mer ndax wóolu pay ki moom ku topp kii doo reer docteur yi dootoo soxla niis la leer day wuri mu ne ki la jàngal dox bu mokkee nga wax mu ne ki bàyyi fii mooy ab sox boo mokkalee fetal biodiversité dañ ko war sàmm ñun ñëpp ci anam yi ma wax nii ci nit ki doon ku yem ci nit ki doon garab moo tax lu am solo la bëggoon naa ko gën a développé sax waaye temps bi duñu ko may moo tax damay xaarandi tuuti rek joxaat la kàddu gi waaw gis nga daf ne responsabilité mooy li ñu tuddee les gaz à effet de serre maanaam ñun suñu bopp ñooy jëfandikoo ay jumtuwaay yi nga xam ne day téye chaleur bi ci kaw asamaan si dootul dem ñu ne lan moo ko indi oto yu bari bato yu bari njëkkante bu bari bi jéem a lekk yu bari déchets yu bari mu ne loolu yëpp dafay am jeexital ci li nga xam ni moom mooy jaww ji ba day am ay vague de chaleur day am ay perte en eau day am jiixi jaaxa ci climat bi fu war a sedd di tàng fu war a tàng di sedd ngelaw yi gën a bari mbënd yi gën a bari inondation yi gën a bari ndaxte day am fa nga xam ni taw bi dafa daan yemamaay léegi taw bi dafay ëpp mu fekk fa nga xam ne daawul am glace mu def fa glace mu fekk fa nga xam ne daawul taw mu taw fa taw ya nga xam ne dafa leen di bett mu am fa nga xam ne daawul am ngelaw mu am fa ngelaw la nga xam dafa lay bett loolu yëpp moom mooy jeexitalu perte de biodiversité mooy jeexitatu changement climatique yi moo tax li ci am solo la ñu war toppatoo lu ñuy wax biodiversité fàttali woon naa ko sànq ne boo demee ci jéeri ji dañu naan digóor xaasew new olom soon di mboron waaye boo duggee ci géej gi da nga naan luul wali door ngi yàll si ya boy ëba doy tàkk gaal ndax saak kon yooyu nga xam ne ñun dañ ko war di jëfoo mais dañuy disparaître te bu ñu réeree ci àll bi yàqu
ci garab yi yàqu nga xam ne garab yi dañ fay jële ay lu ñuy fajoo ci géej gi nga xam ne dañ fay jël lu ñuy fajoo ak lu ñuy lekk ci àll bi nga xam ne dañ fay jël lu ñuy lekk ak lu ñuy naan waaye kon ñun ñooy lor suñu bopp kon war nañu xoolaat taxawaay bi xoolaat ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee ci kaw suuf warul am xëccoo warul am ñiiroo warul am giiroo